Leçon numéro 113 Masalikul Jinaan. Waman yaxul ku wax subhaana sil mulki, ñaan googi tàmbale subhaana sil mulki ila tamamihi ba mu mat sëkk, li wacci rabbi ngir jëmmi boroom ba, xat ala kay aji kowe. Sunu boroom dina la jéggal bàkkaari at ma mépp. fii la ñaan gi tàmbalee. bu nu koy wax, ki bëgga am yool boobu na koy wax ànd ak nun. bu nu jeexee rek mu daldi am yool boobu. bu nuppee bëgg koo jàng mu di ko jàng. bu yàggee dina ko mokkal ndax dañuy teeylu baat yi benn par benn di ko leeral ba mu leer nañ. fii la ñaan gi tàmbalee. subhaana sil mulki wal malakooti, subhaana sil izzati wal jabarooti, subhaana sil ayyu allazi laa yamuutu, subuhun xudusun rabbul malaikati war ruuhu. ñaan gaangoog gàtt na lool te rëy lool te am njariñ lool. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko wax fi yow min ci ab bés, yàlla bal sa bàkkaari at ma. aw fi jumaatin, mbaa nga wax ko ca bésab ajjuma, yàlla sunu boroom bal la bàkkaari at ma. aw sahrin, mbaa nga wax ko ci weer, sunu boroom bal la bàkkaari at ma. aw sannatin, mbaa ci biir at mi nga wax ko ci benn yoon, sunu boroom jéggal la bàkkaari at ma. ki wax kàddu yooyu yaxfiruloo, sunu boroom da koy jéggal. sool amri, sunu boroom mi boroom mbir yi di boroom sañ-sañ bi moo lay jéggal. sunoo ba tilka sannati, bàkkaari at moo mële. allati, at ma nga xam ne xat xaalaha wax nga ko ca biyaa ca at ma, sunu boroom da lay jéggal bàkkaari at mépp. faxtan ni man nang ko mang, mooy nang ko fonk di ko jëfe. wanta biha ta nga yeew ga nag mooy ci bis lañ la wax, wala ajjuma ba ajjuma, wala weer ba weer, wala at mu ne benn yoon. kon dee ko bari rek, bis bu ne dee ko wax lu bari rek, sëg njéggal gën a bari rek. bàyyi na foofa, ma nga lay jàngalaat leneen. lii mu lay jàngal nag mooy saydul istixfaari, mooy sangab jéggulu ga. saydul istixfaar, xeeti jégglu sunu borom yépp bari na, waaye bii mu lay jàngal mooy sangab yépp nag, moo tiim yépp. waxin wii lay sunu borom gën a bëgg ees jéggloo ko ci waxin wii. moom la lay jàngal léegi. man xaraa ku jàngaloo ñaan gi mu lay waaj a jàngal fi sofay ci suba, wal masaay mbaa ca ngoon, wala ak ca ngoon, naa la zafara, di nga am pajuk aajo. léegi nag bu ma koy wax, yow mi ko bëgg a wax, man ngay ànd ak man ndànk, mbaa nga di ko jàng ndànk ba ko nga koy mokkal. te waxuwa kàddu yi nag kama fil hadisi, nii ñu la koy waxe la nekk ci hadis ba bàyyi ko ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. fii la tàmbalee. allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika
mastatahtu a'udzu bika min sari ma sanahtu abu'u laka bi nihmatika alayya wa abu'u bi zanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba ila anta. ñaan gaa ngoog. loolu mooy sangab istixfaar, xeeti kàddu yi ñuy jégguloo sunu borom yépp booboo ca gënal sunu borom, moo ca gën a mag. kon boo ko waxee am nga njéggal ga gën a mag. jàngal na la loolu, ma nga lay jàngalaat leneen. ay wanu dem yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 114. sëriñ bi nee na fa ay suma ku limta saa soo xamee ne ab caaxaankat ñëw na di la waxloo bil fu dooli ci ay caaxaan, yow julit bi sàkku ngërëmal yàlla famil na nga jeng ila tasbihi jëm ci di sabbal sa boroom, wa tahlili nga boole ci di wax laa ilaha illallah, awis tajib mbaa nga tontu ko bi hamdin ci di wax alhamdulillahi rabbil alamina, aw bi nafyil hawli mbaa ngay dàq pexe, wal xuwati mbaa ngay dàq ay kattan, yaa uqay yow sa mbokk. dàq pexe kattan nag mooy wax baatab laa hawla wala xuwata illa billahil aliyil azim. saa sees la bëggee dugal ci waxi caaxaan, yow jàngal jëm ca kàddu yooyu di ko wax, ndax baatab laa hawla wala quwwata an xayri rabbina dàq nga ko, xañ ko képp ku dut sunu borom. ku dut sunu borom amul pexe, amul kattan. mbaa nga bàyyi kàddu yam lay wax loo sax aw istixfaari ngay wax astaghfirullah, wa fikrati mbaa ngay xalaat fi layli ca guddi ya, wa nahaari ak ca bëccëg ya. ngarala ga yàlla def ca guddi ya, ngarala ga yàlla def ca bëccëg ya, ba lépp yi dox nam war a doxe, te bu amutoon nu loro, bu guddiwul ñee bëccëgalul ñee am ñu loro. ngarala ga kàttan ya ak leer ga te gisoo fenn muy taal benn làmp mbaa muy taal wenn sawara, booy xalaat ca yooya doo tala wax ay caaxaan. kon nag buñ la wax loo ay caaxaan, na nga jëng jëm ca turi yàlla ya, bi an taqoola ci ngay wax subhanallahi, turu yàlla wu màgg la, wa bi amdihi subhanallahil azimi, lu rëy ngi noonu. aw taqulu mbaa ngay wax subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi. mu ne del wax kàddu yooyu moo gënal yàlla ci mboolem xeeti turi yàlla yi. wax nga foofu turi yàlla yi gënal yàlla. mu ne wasaaka kàddu yooyu day xayrun moo gën fuuf mina dunya wa ma fiha, moo gën àddina ak li nekk ci biir àddina. wax kàddu yooyu ko gën ci yow jaamab yàlla bi. kon dee ko wax rek. fahra rawatina nag kalaam nga nekk fa di wax loo xam ne alfu dool ay caaxaan la. saa sees la bëggee dugal ci waxi caaxaan, jëngal jëm ca yàlla, jëngal jëm di bàkk yàlla, di ko kañ ca turam yu màgg ya, di ko kañ ca nguuram gu màgg ga, di ko tudd, di ko bàkk, di ko jaamu. yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 114. wassalaamu aleykum.